alxuraan dafa bari lu ñuy nettali te nit ñi mën ñu situé fan la ba tey que présent boo demee sootul Kahf fii am na bu ñuy wax Zul Xarnayni daf koy nettal sootul Kahf fii dafa wax ni première voyage bi mu dem moo ngi dem vers fi nga xamante ni fa la jant bi di fanaan mooy li ñuy tuddee le nu mu tuddati extrême ouest mais mu ne fi muy jeexe foofu géej moo fa ne géej mu ne dafa fekk jant bi muy socc ci géej mais pour wan environnement bi ban environnement la pour yàlla wax pour environnement tropical la du environnement buy sedd mu nekk moo ngi socc ci géej gu tànk pour wan ni du Europe géej gu tàng yi mooy wan du Europe léegi di goroom xam yi farluwunu pour jéem a situer saw boobu fan la mais boo ñëwee ci fii mooy point bi gën a sori ci Afrique de l'Ouest fii nii li nga bakkee loolu ngay gis mu génn ci Dakar point boobu ngay gis ci Dakar mooy fii la exactement mooy fii egsi ngeen fi gën a sori ci àddina mooy fii léegi nag fii ñetti mandarga yooyu moo fi am mooy ñaari rencontre yi géej yi rencontré wu ak grotte bi ak montagne bi waaw moo tax am ñuy wax ci grotte boobu parce que dafa wax ni kaay ma laaj la ñoo ngi lay laaj ci waa grotte bi ak montagne bi yas ashabul war raxiim mooy montagne ñu ne mais est-ce que mënul nekk fii parce que benn montagne ngi ni benn yooyu yëpp ay hypothèse la yu ñu ñuy teg ba léegi mën ñu ko résoudre ban place la mais boo jëlee ñaari kii yooyu da nga gis ni am na montagne aussi en même temps am na grotte bu fi nekk boo jëlee Moussa itam rencontre mi def ak Xadir def na ko suñ point de rencontre fi ñaari géej yi daje la te boobu ba léegi nit ñi jëlagun effort pour comprendre fan la ñaari géej yi daje comme que ñun duñ suñ seet suñ bopp dañ koy seet ailleurs mooy suñu problème te fii ngay gis ñaari géej yu daje Atlantique Nord Atlantique Sud ñu daje fii moo tax Sénégal bëri jën source d'attraction la pour jën yi moo tax géej gi buñ ko mayee quelque temps dafay amaat jën parce que dafay xëcc jën yi léegi Moussa moom dane woon naa daje Xadir donte dafa may jëlal ay dizaine d'années pour daje ak moom dinaa ko def yàlla nag nee na ñoo ngi daje ba koroog ñoo ngi daje fi ñaari géej yi mbëkkante xam nga souvent da ngay gis ñu koy firee géej ak rivière waaw kon bi am Ndar waaw dax bi ak géej xam nga loolu bari na ci àddina mais bi bariwul mooy bii mooy ñaari géej yu différent yu daje parce que géej bi booy xool degré salinité am bii nii moo ëpp bii moo tax bâtiment yi yàqu boor bële la gën a mën a yàq boo dëkkee ci boor bële parce que degré salinité géej gi waaw moo gën a fort bii nii du yàq bâtiment yi lu bari moo tax yàlla def ne ñaari géej yooyu bi nu dajee mu ne bii dafa saf sàpp ak xorom bii saful kon da nga koy mën a firé rencontre ñaari géej waaw léegi suñu problème majeur ci surtout yi mooy dañ dul xool suñu bopp ba pare dañ dul xool suñu bopp mais loolu doo ko gis feneen fu dul fii am na temps yi benn waay bu ko doon gëstu buy wax ni les villes citées dans le Coran ba mu ñëwee ci histoire Zul Xarnayn bi mu waxee ni mu ngi dem ci extrême ouest bi moom dane Dakar la parce que extrême ouest Dakar kase la waaw te aussi pour wane du ouest bu sedd comme Europe mais dafa tàng waaw léegi yooyu yëpp mooy ñetti maan moo tax place bu am solo la fii nag depuis l'antiquité ñi fi daan dëkkoon avant Laayeen soir ay siècle ci ginnaaw fii lañ doon tuddee jullikaay yi le prophète Abraham waaw moom lañ ko daan tuddee bu fi am na benn labbe tubaab bu ci bindoon benn téere histoire des séeréer moo ci doon rencontré histoire boobu ci ñi fi dëkkoon xamoon na doo tax gaa yi jàpp ni Biram ci séeréer mooy turu Ibrahima
biram waaw ci séeréer waaw parce que laabe bi dafay wax ni depuis dañ ko nettali l'histoire des séeréer ni que le prophète Ibrahim daf fi am ay traces parce que Ibrahim la moo tax hypothèse boobu ñu koy mën a téye mais le prophète Ibrahim dafa amoon benn mandal mooy ay tànkam bu ko tegee ci xeer day dafay bàyyi trace boo demee Màkk da nga fa gis di nga fa fekk trace yooyu boo déwee fii di nga fa fekk même trace waaye boo ñëwee ñaari tànk yaa ngi fi même trace su nit nga gis ay tànk yu mu bàyyi trace yi ci xeer wi moo tax ñu naan les traces d'Abraham ñoo ngi ko trouvé ci vers presqu'île de Cap-Vert ba jëm Joal moom la tubaab boobu bind. su loolu bari na am na trace yooyu am na yeneen sites yu mu ne boo demee fu mel ni comment dirais-je fii ñuy wax Joal non Joal fii dëkk bi ñuy wax Jolof am na foofu fu ñuy wax tànk yoneen ay trace la moo fa nekk comme trace bi nekk fii moo tax ñu ne Abraham visité woon na exemple pays des Noirs ci mu bàyyi fi ay trace am. waaw non manoon na parce que yooyu yëpp yàlla leeralul fan lan dëkkoon yàlla leeralu ko dafa nettal juste seen histoire mais réellement fan lan nekkoon waxu ko mais en tout cas daal depuis l'antiquité nit ñi moom xamoon doon nañ rencontré boo tax fii ñu tuddee ko jullikaayam laayeen bi ñëwee ñoo ko tuddee xuntami ñoo ko tuddee gorot bi mais boo demee ci histoire lébu yi ak ñi fi jiitu ñëpp jullikaay bi rek tur woowu lan xamuñu xuntumi xuntumi léegi lan ko commencé xam mais jullikaay bi am na différence nag am na ñu ne non seulement du jullikaayu Abraham mais ba tey jullikaayu ku ñuy wax xadir la xadir mooy ki Moussa doon rencontrel ki ñaar yooyu lañ doon wax moo tax jullikaay bi rek la ñuy wax depuis ci l'antiquité loolu lañ doon werante xadir la ak bu Abraham waaw léegi loolu mooy mandargaal place bi Pointe des Almadies ngale gorot baa ngi nii phare bi xam nga phare bi da ngay dégg ci l'histoire ñu naan laan l'imamul Mahdi bi feeñ ci fin des temps dafay feeñ ci benn place boo xam dafa am benn phare mais phare boobu malheureusement dañ koy jël di ko yóbbu ci yeneen dëkk ñi naan Cham Dimash waaw loolu vraiment waay te pourtant affaire yi boo ko jëlee boo defee kii bi rapprochement bi yëpp da lay jox fii waaw li la ko mën a dëggal fii mën la ko dëggal faneen waaw mooy place bii nga xamante ni li tax mu am histoire ci Laayeen am solo waaw parce que diggante doomu aadama corps la ak esprit ñaari ñoo composé doomu aadama Seydina Limam dafa daan wax ne en tant que esprit séjourné ne fii ci grotte bi plus de 1000 ans d'abord nit ñi parce que fii dafa nekkoon ñaanukaay parce que bu dee lébu gi ak ñi dëkk ci fii nii fi lañ daan ñaane lieu de culte la woon dañ fi daan ñëw di def seeni ñaan mais gis na ni après événement appel bi ñëwatul fii moom Seydina Limam wax ni leen man maa nekkoon source d'attraction bi te xamuñu ko woon mais seen xol jublawtu fi di fi ñëw di fi def seen cérémonie de rituel yooyu ñu fi daan def